toogal tuuti nit ku toogaayam safewul daf koy xam soo jugee nag na nga may seet si ndax sa mag la ah waaw waaw boo demee damay wér soo demee rek ndoy nuyul ma xale yi ah jamono bi day kenn amul jot wax dëgg yàlla Madame D, vous permettez? Ah, président. Une si belle créature esselée. C'est dommage. Bonjour mon cher. Comment vas-tu? Ça va. Madame, c'est vous. Je n'étais pas au courant du mariage d'Elage, mais je lui ai apporté un cadeau. Ah, ça c'est très bien. Mais tu étais en voyage en Suisse ou en Espagne? En Espagne, je n'y vais plus. Pourquoi? Il y a trop de nègres. On ne peut pas faire un pas sans en rencontrer. La négritude, hein? Un voyage. La négritude. Mais dis-moi, elle est magnifique ta nièce là. Pardon? Elle est magnifique ta nièce. Évidemment, elle est magnifique. Vous ne voyez pas sa jolie coiffure? Elle a une unique bouche. dans les annales. Elle est à propre, elle a une bouche gourmande. Je lui offre une Mercedes. Pour les week-ends, je t'offre une villa. Au fait, week-end, comment ça se dit en anglais? Au fait, comment on dit week-end en anglais? Maître de cérémonie, vous avez des cigares là, s'il vous plaît? Oui. Vous donnez un cigare. Avec plaisir. Merci, mon ami. Vous avez des allumettes? Ça ira, Oui, je vais ça faire va. ça tout à l'heure. Mon ami. Oui. Comment dit-on week-end en anglais? Week-end, c'est week-end. What? Week-end? Oh, Week-end, quel scandale. Shit! Ah! Monsieur le ministre. Après. Je vous en prie, monsieur le député. Non, vous êtes le représentant du gouvernement. Vous êtes le peuple, monsieur. Alors on reste. Alors, restons. Monsieur le Président. Et l'âge? Et l'âge doit être dans les coins de la maison. Tu sais que lui, avec les femmes, hein, ça n'a pas à venir. Dupont-Durand, 4 au moins 5 ans, il se fait tard.
Je pense qu'on peut rentrer maintenant, hein? Mais à votre convenance, monsieur le président. Très bien. Salut, honorable. Salut, Elage. Président, vous avez tout ce qu'il vous faut? On est bien servi. Il y a du tout. Je suis satisfait, je suis très heureux. Il va falloir que tu te retires avec ta femme. Ah oui. Hein? Tiens, j'ai amené quelque chose pour toi. Ça va te soulager. Tu le prends 5 minutes bien avant le combat. Non, je ne veux pas de ça. Écoute, j'ai quelque chose qui est plus efficace. Ça vient de Banjul. Réaction instantanée. Tu le prends. Tu sais, je ne crois pas ces choses-là. C'est ridicule. Seulement pour te faire plaisir, je vais quand même l'essayer. Pour notre âge. Et je t'en dirai quand même le reste, l'efficacité. Je veux bien. Je veux bien que tu m'en parles. Mais, un conseil. Il faut y aller doucement, doucement, mollo, mollo, tout doux. Tu sais que c'est une vierge. Président, vous ignorez encore que ma première était une vierge. La deuxième également. Et la troisième aussi. Il est marrant, hein? C'est ce que nous allons voir ce matin. À la première heure, vous verrez. Oui, tâche de nous dire les résultats demain surtout. Sans faute, comptez sur moi. Allez. Allez, bonne chance, vieux. Allez, bonne nuit. Allez, bonne nuit. Nous aussi, nous allons nous retirer. Merci. alaaj demal nga sumeeku ci biir te ñëw Pande Gueye ak Jalaaw ak Latti Gueye ak Jalaaw ak ñi daan bàyyi ñoo ngaan Gueye ali si ko groupe nangu kumbal jigéen bi songaan alhamdulilahi rabbil alamin sant naa yàlla sant la bi nga toogee ba am jëkkër te gaste yow loo sa bopp de munoo fen kenn seetiwu la na nga xam tey nag ne am nga jëkkër ngoone sama xol sedd na tey ñag yàlla sa xol sedd sa sëy ndax ngoone bëgg naa nga def sa bopp it lenn na nga xam ne jëkkër nga am te jëkkër sang la dama bëgg nag jëkkër gi ma lay jox tey bul raf bul daw bul yëngu fu mu la téye rek na nga fa uyu di fi yuuxu ba àddina dina dégg ndax sa kilifa yépp a ngi si biir kër gi te suñu xol sedd na ci yow na nga góorgóorlu fu mu la téye rek bul amante ak moom benn werante toogal alaaji pare nañ yow lañu xaar bàjjen jànqalaa ba léegi de yeggul ci man alaaji naam ah waa yow lu xew dara mënuma ci moom dara jotuma yegg ci moom alaaji mooy yow itam jànq bu tollu nii ku fanaan ak moom ba bor set kay sa siddi war naa jóg boog alaaji jógal boog ci sa bopp lu loxo def loxo mën na ko dindi
ndaw kese laa la jébbal nga ñëw na la par ni kay gu dugg ci kay gu dugg ci ndox lii li mu doon nag looy toog nag lan ngay toog jógal uti ku la dimbali waaye doo toog fii di xoole aka dar bopp lu mu la jariñ Alaaji jógal kay yow itam. la Alaaji xam nga lii yëpp waxoon naa la ko waxoon naa la lii yëpp démb ba may lay jox sa jabar ne la jëlal gën demal toog ci gën a gële jël kuur gi dugalal ma sa diggante ñaari tànk nga ne maan bàjjen am na ay jabar amatu jabar am nga jabar amatu jabar waaye xam nga ne sa jabar gi jommi yi duñ la bàyyi ak sago ngay ñëw di tëdd jàpp loolu yow xam nga ko ngeen bàyyi cosaan di andi tubaab te du leen yàpp du leen jël kaddu soxna si jënd kaddu. kaddu benn ñaata. benn fukki dërëm. kaddu sa làkk réew. waaw. fokk leen seen làkk fokk seen bopp. kaddu. Dieu, ces bonnes femmes avec leurs opulentes. On ne peut pas respirer. Oui, ma lettre.
Bonjour, patron. Bonjour. Toutes mes félicitations pour la journée d'hier. La cérémonie a été la plus belle de l'année. Merci. Voulez-vous m'appeler le président? Je veux le voir ici, c'est très urgent. Bien, monsieur. Dupont-Durand, vous m'attendez 2 minutes. Hein? C'est entendu, Monsieur le Président. Bien. Bonjour, mademoiselle. C'est madame, monsieur le président. Excusez-moi, madame. Il est là, le PDG? Monsieur B vous attend, monsieur le président. Merci. Entrez. La recette a été excellente parce qu'on voit que tu n'as pas changé de tenue encore. C'est pas ça. Je ne suis pas arrivé à bander. Rien. Que dis-tu? J'ai pas bandé cette nuit. Et ce matin, la badienne m'a fait comprendre que j'avais le khala. Merde alors. C'est pour cela que j'ai besoin de toi. Et qui t'a fait ça? mana fexe ci góor moo gën ci góor di wër di jooy pexem góor ci góor moo gën ci góor di wër di jooy. Président, on ne peut pas se débarrasser de ces déchets humains. Ce n'est pas ça notre indépendance. Allô, passez-moi Amar, s'il vous plaît. Ah, c'est Amar. Bonjour, vieux président. Le président, oui. Je suis ici chez l'Hadji Abdelkader Bey. Oui. D'accord, dis donc, tu peux m'envoyer le cadre serveur là? Hein? Oui, oui. C'est pour nous débarrasser de ces déchets humains là. Oui, les mendiants surtout, oui. Oui, c'est très mauvais pour le développement touristique. Très bien. Merci. Oui, oui, j'attends. Allez, ciao. Et là, c'est fait. Espérons qu'ils seront évacués très loin. Merci, Président. Et qui soupçonnes-tu? Qui? Une de tes femmes. Laquelle et pourquoi? Elles ont tout ce dont elles ont besoin. Je te demande, que faire? Elhadji, j'ai confiance en toi parce que nous sommes des amis, longue date. Ceci est un secret. J'ai un bon marabout, un très bon marabout. Si tu veux, on peut aller le voir.
Seulement, il demande cher. Son prix est cher. Cher. Qu'importe les prix. Je veux redevenir homme. Bon, une minute. J'ai mon conseiller derrière. Je vais me débarrasser de lui d'abord. Dupont-Durand, vous pouvez disposer. Je vous remercie, Monsieur le Président. Ah, mais dans une heure, hein, au bureau. Parfait. kaddu sëñ bi benn kaddu dong la jël. ma ne doom man tey lu ma seen kayit yi waaw dañu maa sàcc musiba mi ma doon seet fii fi laa doon xool ñu ne cas sama xaalis bi ma yoroon dara des xam nga ne lii metti na lool. sëñ bi man maay bind kaddu di tasaare xam-xam bi pour ñëpp jot si dag may nekk nu mu demee su ko defee ma bind ko fii daal di ko jox ñu jaay ko ci Sénégal yëpp ñëpp xam lu xew. waaw kay doom xam nga ne at yii yëpp mbéy mi nanguwul na mu war a nangoo nuy am tuuti yenn saa yi duñu am dara ba ren nu faraatu as ndugu ba kës néew jaay ko li nga xam ne moom la ñu ci war a am dundab at mi waa dëkk ba dajaloo jox ma ko pour ma ñëw fii ci réew mi jëndal leen ci ab ceeb ak kamaate xaalis booba moom lañ na cas doom xam nga ne lii doy naw tiis dara laa yore na nga dellu nag sëriñ dem leen wax. waay doom dama ne xoolal am ma naqari ma doon ma ne kooku agsi yaa ñëw la toogal gëj nañu waxtaan de keroog ba sama papa di jël ñetteelu jabaram ba seen ceet la sax moom naka la demee amoon na nit lool sax ak alal ji ci sa baay ñàkk yëpp mbooloo ma koy doom tubaar fa kàll. waaw Oumy Ndoye nag gisuma ko de waaye xam naa ne xol ba xaw na xat. ndax am déedéet ñoo àndoon ca ceet ga maag moom. waaw sama papa moom gën naa gis keroog ba mu ma mbéjee. xam nga nag ni nga waxee moom keroog waruloo ko woon a waxee moom ndax fi mu nekk léegi boppam sax nekkul ci moom yi muy toppatoo dafa bari lool rek a taxoon dama. waaw man de seetlu naa ne fan yëpp amul jot waaye yaay dégg nga li ma dégg. ah lan. man de ñu ñaan mbobb sama papa ci dëkk bi. nee nañ dañ ko takk xala. xala. man de doom xam fu ma jëm ay man nu may def. yaay mbaa du yow. kan man mi loolu de doo mën naa ko wàcc yàlla du man loolu attanu ma ko sax. waaw danga ca war a waxtaan sama papa boobu. loolu kattan ma mënuma ko loolu daal mënuma ko. te bëgg la ma waxtaan ceeg moom. ñàkk nga kersa nag doom yow naka nga àttana tooñ sa baay toog ngay waxu ko xalaam loolu de doo mën tey laa ko mës a dégg.
D'accord noonu. D'accord na ñëwee. Ok. Dafa ma sama reçu nag. Voilà. Ok. waaye yow nag jonga ma kañ ngay ñëw seet si ma nag ñu naan attaye. waaw dinaa fa ñëw bés. Ok mooy dëgg sax jaajëf. Omaya Omahe def xala fii jànni dëkkandoo saala li jine wala li jine midi si jine Musa midi si jine Maymuna midi si jine sangal kam o firtaako si wona kanko firtir hoore moom suma wayi ak sa jaan dëkk suba soo yeewoo di nga romb sa jaan ba sa jaan romb la oto ja sa xala baa ngi nii dama bëgg a wér faju see ma tax a dikk fii tey te lépp loo ma laaj ma fay la ko ci taxawaay président mi xam na sama wax du ma nitu caaxaan te sama kóllëre rek démb te su ko ñëw. wax na dëgg ndax da ngay sama nit moom it muy sama nit moo tax mën ni ko fi ndax nga dimbali ko ngir yàlla. o bala ma ñaatu jum jum o bala ma ñaatu sala ali Muhammad wala ali Muhammad suma waay yaa ma xamul waaye sa waa ji xam na ma awma ku ma maas fii déedéet dinaa la jox butéel bii danga koy sangoo sa kanam tooy say nopp yëpp tooy sooy dem ci soxna si dinaa la jox ndombo gi ci sa përëg ndeyjoor nga koy def ndombo gi nag ci sa ndigg nga koy takk fo bala ma ñaatu jum bala ma ñaatu gis nga kii déglul bu baax li ma lay wax bu guddee ba ngay seeti soxna si danga koy ŋànk nga raam laa la wax jum o bala ma ñaatu waay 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 salaamaaleykum. maaleykum salaam. jàmm ngeen fanaaneem. jàmm rek yaram jàmm. yéen a fanaan si jàmm nag waaye man fanaanu ma si. lu xew. lu xew nga man biig ma toog fii ma tëdd si sama kaw la dégg xale bi yuuxu ma defe ne tëdd na ndekete tëddul ma dem ci suba gi dem di leen seeti jëkkër ji na maan dañu manuma ci dara. góoru tey yi daal kenn du ci góor. man de bii ci guddi nelaw ma ba bor set ndax dama xam ne jànq bu ni toll ku ñu ko jébal balaa bor a set su si dit war na jóg. ca dëgg. xaar ma maa ngi ñëw léegi dégg nga de. man de lenn rek moo ma indi woon sama njaboot ak sama kër lamp ye kenn fayu ko mbindaan ma kenn fayu ko nee na dafay dem naar ba bés bu nekk mu dër dëriñ ci biir kër gi ndox mi kenn fayu ko léegi nag xaalis laa lañ laaj pour fay loolu yëpp xam naa ne nag moom sa ñetteel bi daf la jugul lii doyu ma bu la jugoon xanaa doo ñu fàtte. Oumi, je t'en prie, délivre-moi.
Je divorcerai la troisième épouse. Je te donnerai tout ce que tu veux. Auto, villa et des vacances en Europe. yow delloo si sa xel kaay foo jëm lan la takk jabar rek jar na lii xam nga ni yow kat maf ñàndoog dar ngu xale la ko moom kat waaye bu ko mag defee gis ko de moo nijaay yow sax gis nga sa bopp yaa ngi omo ba mara détail lii li mu doon yow war nga seeti docteur di waaye nag ma yëgal la loo xamagul loolu sama yoon nekku ci nag lu waay rend ci sa loxo lay naaj loolu sama yoon nekku ci sama kër naa la fa fekk na nga fa ñëw tey ci ngoon sama moomet danaa ko jël ba mu jeex dara du ci des nag te dara du sedd man xam nga sama dara du sedd laa wax sa cëy gi ruus na nga ko yëg ruus na jeex na tàkk ngoon sama kër